xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Aïssatou Diop Fall di akub journaliste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal tey daal dinañ koy convoqué ci biir cybercriminalité ngir mu daal di ñëw daal di layoo ci benn plainte bi nga xam ne dañ ko faa daal di jébbale jëmale ko ci jëmmam. si li ni mel kii di Thioro Maxu Mandela di akub journaliste bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal te muy liggéey ca Walfadjri kookee moom moo déposé akub plainte daal di koy jëmale ci jëmm kii di Aïssatou Diop Fall. lu sabab nag kii di Thioro Maxu Mandela daal di déposé akub plainte daal di koy jëmale ci jëmm kii di Aïssatou Diop Fall ba tey kenn mënu laa wax lan la réellement waaye lu leer ba am moom mooy que ne kii di Aïssatou Diop Fall ci bés ñu génn da doon yëkkati ay attaque di ko doon jëmale ci journaliste boobee nga xam ne day uyoo ci Thioro Maxu Mandela te kookee di soutenir bu baax a baax waa régime bu bees bi. donc lu leer ba am moom mooy que ne tey à partir de 9h journaliste bii di Aïssatou Diop Fall dina dem biir cybercriminalité daal di fay jàkkaarloog ay enquêteurs yi nga xam ne moom lañ daal di dénk dossier bi jëmale ko ci plainte boobee nga xam ne moom la Thioro Maxu Mandela daal di déposé jëmale ko ci jëmmam ngir ñooñee daal di koy laaj jëmale ko si lu sabab kii di Thioro Maxu Mandela daal di koy porter plainte te kii di Aïssatou Diop Fall dina daal di andi ay leeral jëmale ko si lu sabab ñu daal di koy convoqué ci biir cybercriminalité tey à partir de 9h. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.